Hi guys, how are you doing? I hope that everybody is doing great. This is your brother Gumbajo from Apprendre Langue Wolof. Today I'll be talking about three mistakes that um, Francophone speakers make. I mean, most of the time they make these mistakes. So today I will be talking about it, and I will try to give you the correct ones. Ok, salut les gars, j'espère que ngeen ci jàmm da leen jàmm seen jàngu anglais ak seen mbokk Gumba Jaw de apprendre langue wolof. Tey ñu ñëw ak yéen yow nañ ci ñetti erreur wala ñetti jumte yoo xam ne si lu ci bëri ñi nga xam ne dañuy làkk français les francophones dañ koy faral di def. Ok, 3 erreurs que les francophones commettent. Ok, bi ci njëkk mooy dañuy faral di yaakaar na maanaam être d'accord ci français loolu existe na ci anglais. Donc pour wax ne bu dee France da nga naan je suis d'accord être d'accord je suis d'accord yu bëri dañ koy jéem a traduire noonu yaakaar na existe na ci anglais ñoo xam ne dañuy wax ne I am agree pour maanaam pour traduire li nga xam ne mooy je suis d'accord ci expression français boobu noonu di wax nag loolu amul ci anglais I am agree elle n'existe pas en anglais, it doesn't exist in English. Ok, donc pour traduire je suis d'accord boobu pour nga traduire ci anglais li ngay wax mooy I agree. Ok, I agree. Ok, so kon souvenez-vous, être d'accord égale I agree et non pas be agree. We don't say I am agree but we say I agree. Ok, so the next one we have mooy que ne am na ñu bëri dañuy bu ñu wax ci wàllum yu joxe ci wàllum âge ci français xam nga bu ne français day utiliser avoir avoir day utiliser place at yi nga am comme boo bëggoon wax am naa fukki at français dafay wax j'ai 10 ans. Ok, j'ai 10 ans. am na ñoo xam bu ñu koy traduire ci anglais dañuy yaakaar ne comme que avoir la français rek donc anglais dañuy wax ne I have 10 years old. But kon duñu wax loolu bu dee da ngay wax ci at ci anglais li mu utiliser mooy auxiliaire to be I am. Ok, so pour dire j'ai 10 ans en anglais dañuy wax I am 10 years old. I am 10 years old or I am 10. ok, bi ci mujj mooy ñi xam bu ñu wax am ñoo xam si dañuy bind maanaam pour wax thank you. ok, am ñoo xam ne dañuy bind thanks you. thanks bi ñu daal ci yokk s ba pare daal ci yokk you bu baax kon dañuy wax loolu ak gis ci anglais soit pour nga wax jërëjëf ci anglais mën nga wax thank you wala thanks. ok, thank you wala thanks waaye nag thanks you avec s ci thank bi booba amul. ok, donc li nga wax mooy thank you wala tout simplement thanks. ok guys, that's all from me today. am yaakaar baax am na solo. That's all from me today. Thank you for watching. God bless you. See you next time. Take care. بقلوب قد بنت خير الفريق لن ترى بأسا ولا هما وضيق هكذا في الله حبا يرتويه منه قلبا قد قضى العمر شقا منه قلبا قد قضى العمر شقا نحن لم نرضى طريق المفسدين وسعينا لنكون مصلحين فاعلموا يا إخوتي علم اليقين غير فردوس فلا نبغي اللقاء غير فردوس فلا نبغي